wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu allahu la ilaha illa allah borom daaru la ilaha illa allah ya rabbi sax njàmme la ilaha illa allah borom daaru la ilaha illa allah ya rabbi sax njàmme la ilaha illa allah borom daaru la ilaha illa allah ya rabbi la ilaha illa allah njàmme la ilaha illa allah ya rabbi sax njàmme la ilaha illa allah borom daaru la ilaha illa allah ya rabbi allahu la ilaha illa allah borom daaru la ilaha jërëjëfati alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi leen di nuyu nuyub islam mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di jiital ci nuyoo bi borom dëkk ak imam ak waa dëkk bi yépp di ci teg ki nga xam ne moo waral bis bi te ñaan yàlla ki nga xam ne tey moo ko fi nekkal di sëriñ Moussa Khouma yal na yàlla barkeel ko barke ay rakkam barke ay taalibeem sëriñ mi nga xam ne it moo sos bis bi yal na yàlla yokk leeram te dajale ko Cheikh Moussa te taañ ci seen barke ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jottali nuyoo sëriñ bi muy Seydina Aliou Cisse mi nga xam ne tey mooy kilifa kër gi di leen jottali cantam ak ngërëmam ci lii nga xam ne tey moom la ñu woote fii ci dimb gi sëriñ Alaaji jërëjëf xam naa duuma borom dëkk bi waaye dëkk bi moom xam nañu ma ndax bi may ñëw fii bi may ñëw fii sama waajur laa daan àndal mu yàgg lool ñu dafa fekk ci mag ñi muy waxtaan ak ñoom bi mu demee ba yàlla dogal li mu dogal ñu def fi ñëw di ko fi teewal di jéem a wax lim daan wax te di jéem wax liñ daan wax ci taalibe yi ak dëkkandoor yi kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla bis bi yal na ko yàlla yokk te barkeel ko yal nañ ko teewee ay xati xat mu dikk dàq mu paase sunu kàddu du ci bëri ñaari baat rek lay doon moo da comme la ñu daan wax rek moom la ñuy wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tagguñ ko ci jikko ci judd tagguñ ko ci xam-xam tagguñ ko ci askan tagguñ ko ci taar ci luñ ko tagg ci jikko rek lañ ko tagg te sëriñ bi damay wax ne defar jikko rek ko taxoon a jóg jikko jooj nga xam ne sunu borom tagg na ko yonent bi gaa yu baax yi nga xam ne topp nañ ci kawam fexe ba defar seeni jikko ñooñee ñu àndal ñoom it la ñu def moo defar seen jikko ba jikko ya rafet
kon ñu nit ñi ànd ak moom la ñu war moo a defar suñu jikko damay wax ne nit ki addis génne na ko am na lu boo xam ne mu ngi ci nit su setee léppam set na waaye su tilimee léppam tilim na waaye damay wax ne loolu jikko ja rek gis nga su jikko setee xol set su jikko baaxee xol set kon nañ defar jikko yi te it nangulante it comme ni ma ko daan waxee nañ nangulante ngant yi te xam ne man de damay wax ne ba sëriñ bi ma déggee sëriñ bi ne sëriñ Touba nee na kenn defalut kenn dara kenn defut kenn dara lu waay def sa bopp su ma yeboo ne booba laa nopp lu mereetuma kenn xoolatuma kenn bañatuma kenn ndax xam naa ne ñàkk yu may ñàkk ci suma kaw rek lay mus keneen noonu te wax nañ ne yàlla du jaawale jëfi kenn ak kenn lu nit ñi bëri lu yu jikko yi bëri kenn ku nekk la nga jëf mu ngi lay xaar fam lay xaar kon nag nañu defar jikko yi ci baatub laa ilaha illallah suñ ko ci fóotee rek mu set ndax dañuy wax ne baatub laa ilaha illallah mu ngi mel ni weñ gu xoomaag nga jàllal ba ko jël jonji di ko jonji man naay dem ba xomaag bi set wecc ba weñ gi weex tor ñu ne noonu la baatub laa ilaha illallah di def xol baat bi nag dañuy wax ne ñett ko séddoo ñett ñi ko séddoo kenn ku nekk na nga fexe jox ko wàllam muy làmmiñ wi li ciy wàllam na ko jël xel mi li ciy wàllam na ko jël xol bi li ci wàllam na ko jël kenn ku nekk su jëlee la da wàllam sëñ Tuubaa nee na àjjana rek mooy sa kër kon nag loolu laay dénk sunu bopp di ko dénk mboolem taalibe ak xarit yi ak ñi fekk ci ñëpp ñu ngi koy dénkaane te xam ne baat la bu xam ne bàyyi kenn moomu ko sëriñëb kenn moomu ko waaye yónnantëb kenn moomu ko yàllaa ko moomal boppam ba tax na Cheikh Moussa boo naan laa ilaha illallahu mu ne yow de boo tuddee baat bi waxtu wane laa ilaha illallahu rek fekk na yàlla ne cees baat ba ne ko suma tur la bokkuma ko kenn donte dangay fa moom fawatu nit ñi nag bari na ñu xam ne tey boo toogee nga ne laa ilaha illallahu ñu ne mbaa jàmm soo amul jàmm doo tudd yàlla koo amul jàmm doo tudd yàlla jàmm mooy baatub laa ilaha illallah boo xam ndax xam ko te du ko dund moo tax sëñ Tuubaa ne fa kullu man sakaraha mutaqida matmunuha daxala jannata xada képp ku koy tudd te xam ko te nangu ko àjjana mooy sa kër xasbaka na doy la fi ay ci baatub laa ilaha illallah anaa na kom tut xaw na ko waxee sama nu jëddu rabbina mooy jagoo jannaa sunu borom yonent bi ne ko mujj ci sa làmmiñ àjjana mooy sa kër ba tax na nit ki bu nekkee ci sukkuraat ba nga xam ne mënatu da wax te demagul dañuy wax ne na kii toog ci bopp bi kii toog ci tànk yi bu kii ne laa ilaha illallah ki ci tànk yi ne muhammad rasulullah laa ilaha illallah muhammad rasulullah ñu ne ndax xel mu yóbbaale ko foofa nag léeg-léeg ñu laajte ah diw naam def ñu ne foofa de yàllaa fa sos ndax am ba may katan-katan ngi yàllaa fa sosoon de waaye daf ko yëgu doon buñ toogee nag ba nga xam ne dem nañ ci sukuraat ñu ne yàllaa fa sos ah yàlla nag la pël ba waxoon rek ba sàq ma lakkee ka yow santal yàlla ndax xamuloo tax yàlla def ko mu ne aha kay xanaa xiif rek xiifal ma rek xiifal ma rek kon nag nañu fexe balaa yàlla sës ci ñun ñu fob suñu bopp jox yàlla ci saayir ak ci baatin mu téyel ñu suñu saayir téyel ñu suñu baatin bu yemal xiyaamee ñu texe waaw bu yemal xiyaamee ñu texe kon loolu ñu ngi leen koy dénk da ko dénk suñu bopp
di leen wax ne jërë ngeen jëf fu mu ne man ngeen a commencé conférence bi su ko defee kii waxtaan nag na waxtaan xam naa bu doon suma sago si bopp nag ngoon gi moom kenn rek lañ koy jagleel su ko defee kooku su waxtaanee ba pare ñu ñaan dem reer yi su ko defee bu boobaa guddi gi nag moom ñoo ko moom ku mën a ñëw ku mën a waxtaan ba bët set su bët setee ngeen dellu jox ki nga xam ne mooy tëj waxtaan wi su ko defee jox sëriñ bi mu ñaan xeewi ñëpp waaye gis nga suma classe gi dañoo bëri ndax tey nit mën naa wax loo xam ne lu leer naññ la ba nit ñi da ci jëriñu ku mel ni man di ko wax lëndëmal ba lañ xamoon lépp mu réer ñu loolu nañ koy moytu su ko defee nag kon loolu mooy kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon sëriñ bi ñu ngi ñaan yal na fi yàgg te wér te xam ne su fi yàggee te wér fu ñu bëgg a yóbbu yëf yi dina fa yàgg. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom